dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu ootee ay assises nationales ngir ñu daal di amal ay réforme maanaam ay coppite jëmale ko ci justice maanaam yoonu réewu Sénégal société civile bu ko teewee woon joxe nañ ñetti xalaat yi nga xam ne foog nañ buñ ko amalee justice su réewu Sénégal dina daal di soppeeku de manière positive. si li ni mel xalaat bu waa société civile bi njëkk a joxe moom mooy que ne ci réewu Sénégal ñu bàyyi ginnaaw bu yoon àttee ba noppi ñuy amal liñ dippee ñaan njekk ndax ne ci réewu Sénégal da ngay gis nit daal di tooñ nit ba ñëpp xam ne kookee moom moo ko daal di tooñ waaye kookee daal di tooñ day daal di oo ab kilifa diine wala mu daal di oo ab ministre ab député wala mu daal di oo ku am ab connaissance ngir kookee daal di koy ñaanal jekk mbir moomee ñu daal di koy dëbb daaxee même bu fekkee ne sax kum tooñ kooku d'accordul suñu daal di koy baal ne li ni mel lu fréquent la ci réew mii di Sénégal te ñoom ne ci kanamu yoon ñëpp ñoo ci war a bokk daal di yem ci niñ leen di àttee te nee nañ ci réewu Sénégal ñaan njekk bokk na si li nga xam ne day daal di sooxal bu baax justice bi ci réew mi ginnaaw loolee tamit waa société civile bi seen ñaareelu sàkkuteef moom mooy ñi nga xam ne dañ leen di oo ay takk der te ñooñee seen mission première war a nekk daal di aar askan wi ne ñooñee buñ amalee ay ñaawteef daal di koy jëmale ci askan bi nga xam ne ñoom ñoo leen di war a aar ne ñooñee dañoo war a jël ay daan yu diis daal di koy teg seen ndodd ndax ñoom ne bépp takk der bu amal li ni mel kookee dafa daal di trahir serment bu mu amaloon te moom mooy mu daal di aar askan bi nga xam ne mission bi yëpp ci loolee la war a daal di nekk. ginnaaw li ni mel waa société civile bi seen ñetteelu càkkuteef moom mooy rapport yi nga xam ne corps de contrôle yi daal dinañ koy fësal ci réew mii di Sénégal képp kuñ fa indexé ak bépp daraja boo mën a am ci réewu Sénégal ñu jàpp la daal di lay juger boo ko defee li ni mel daal di servir d'exemple pour keneen ki nga xam ne dañ koo nama dénk ay nombal tànk étatique ci réew mii di Sénégal ndax ñoom ne ci réewu Sénégal ñi nga xam ne dañuy sàcc ginaar lañ dàq tëj ñi nga xam ne dañuy sàcc alalu askan bi nga xam ne ñëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. ginnaaw li ni mel képp ki nga xam ne da ngaa bokkoon ci régime kii président Macky Sall te laale woon ci contrat d'armement boobee nga xam ne daa tolloon ci 45 milliards de francs CFA bu yeboo nga daal di tiit. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que premier ministre bii di Ousmane Sonko daa daal di sàkku ñu daal di ibbi ay enquête daal di koy jëmale ci contrat d'armement boobee nga xam ne dafa jaaroon ci diggante réewu Sénégal ak ay mafia si li ni mel contrat boobee ginnaaw ba ko réewu Sénégal signé daa juróon ab coow lu ponkal ci réew mi di Sénégal ndax lu ëpp ci Sénégalais yi dañoo jàpp que kookee di président Macky Sall da koo jëndoon ngir daal di koy jëfandikoo jëmale ko ci askanu réewu Sénégal ndax lu mu bëggoon a amal 3e mandat ci réew mi di Sénégal lu sababoon Sénégalais yi daal di xalaat li ni mel nag moom mooy que kookee di président Macky Sall fépp fu mu waroon a jaarale contrat boobee ngir mu daal di nekk contrat bu baax da ko faa bàyyi daal di koy jaarale ci yoon yi nga xam ne ay yoon yu lëndëm la ndax kookee di président Macky Sall dafa lëkkaloog benn homme d'affaires bi ñu dippee Gabi Perez di ab mafia maanaam akum bandi bi nga xam ne Israël la daal di dëkk waaye tamit daal di lëkkaloog ki ñu dippee Babacar Ima di ab mafia ivoirien bi nga xam ne tamit dañ koo gën a xamee ci tur bi ñu dippee Petit Boubé waaye tamit kookee di président Macky Sall au lieu que mu daal di jaarale contrat boobee ci ministère des forces armées mu daal di koy jaarale ci ki ñu dippee Abdou Karim Sall nekkoon fi ministre de l'environnement et du développement durable waaye tamit daal di koy jaarale ci ki ñu dippee Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon fi ministre du budget et des finances. ginnaaw li ni mel kookee di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw ba mu jëlee woon bale bu mu yore woon ci campagne électorale yi daal di bule daal di kaj yi daal di dàq ki ñu dippee général Moussa Fall daal di koy jëlee ci njiitalu gendarmerie nationale ba mu nekkoon ci li ni mel Sénégalais yëpp ñoom ñoo ci tàcc woon waaye tamit kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jëlaat bale boobee
daal di bule daal di dàq daal di kàjj ki ñu dippee Seydou Bokar Yàgg di njiital police nationale te si li ni mel tamit sénégalais yëpp ñoom ñoo ci daal di tàccu ndax loolee ak demande nationale la. lu sabab li ni mel daal di am nag moom mooy que ne kookee di général Moussa Fall ak ki ñu dippee Seydou Bokar Yàgg bañ nekkee ci njiitalu takk der yi ci réew mi di Sénégal la ñoom ñooñee nga xam ne ñoom ñoo war na aar sénégalais yi ñoom seen wàllu bopp ñoom ñoo doon noot sénégalais yi. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di général Moussa Fall ginnaaw ba mu nekkee njiitalu gendarmerie nationale ci réew mi di Sénégal si lañ gisee ay gendarme daal di jaxasoog ay nervi ñooñee di sox ay tiir di ko jëmale ci askanu réewu Sénégal waaye tamit gisoon nañ ay gendarme yi nga xam ne dañ doon jël ay xale ak ay jigéen di leen def ay bouclier humain ngir ñu bañ leen a sànni xeer. waaye tamit kookee di Seydou Bokar Yàgg ginnaaw ba muy nekk njiitalu police nationale ci réew mi di Sénégal lañ gis akum policier daal di génne arme ba mu yore daal di natt akum manifestant daal di ko koy dóor ci bopp te ñoom ñaar ñooñee boo boolee bilan jëmale ko si nit ñu daal di ñàkk seen bakkan ginnaaw ba ñuy yore gendarmerie nationale ak police nationale daal dinay toll ci 80 personnes yi nga xam ne daal dinañ si ñàkk seen bakkan ci ay manifestations yi nga xam ne ñoom buñ leen encadré woon peut-être ci réew mi di Sénégal benn nit du fi daal di ñàkk bakkanam. ginnaaw li ni mel journal bi ñu dippee Le Quotidien bu nekk ci njiitalu journaliste bi ñu dippee Madiambal Diagne génnati na daal di sosalaat premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ñoom ne lu sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ab décret présidentiel daal di affecté ki ñu dippee général Souleymane Kandé daal di koy yóbbu fële ci Inde te kookee nekkoon fi njiitalu armée de terre ci réew mi di Sénégal ñoom ne loxo kookee di président Ousmane Sonko génnu ci ndax kookee moom moo waral li ni mel. si li ni mel waa journal bii di Le Quotidien ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daa diggoon ki ñu dippee général Souleymane Kandé ngir mu daal di koy amal ay rapport jëmale ko ci relation militaire yu jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Amérique réewu Sénégal ak réewu Canada réewu Sénégal ak réewu France ak réewu Sénégal ak réewu Angleterre waaye journal bii di Le Quotidien ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu joxee ndogal loolee ki ñu dippee général Souleymane Kandé ne kookee di général Souleymane Kandé dafa bañoon ba daal di tëdd ci suuf ne du amal ndigal loolee kookee di président Ousmane Sonko daal di koy jox ndax ne ci réewu Sénégal kii di président Bassirou Diomaye Faye di président de tous les Sénégalais rek moom moo ko mën a jox ndigal loolee ndax kookee rek moom moo am prérogative boobee. journal bii di Le Quotidien daal di wéyal ne ginnaaw ba général bi ñu dippee Souleymane Kandé daal di bañee li ni mel le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di koy booleeg ki ñu dippee président Bassirou Diomaye Faye ñoom ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël ab décret présidentiel daal di affecté général Souleymane Kandé daal di koy yóbbu Inde mu daal di fay nekk ab militaire attaché bu ambassadeuru Sénégal ba nekk ci Inde. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.